Au drapeau. Héros, présentez, armes. C'est le terminé. MTN Zagagna. Attention, capitaine. Merci, vous pouvez arrêter. Hop, c'est. Armes. Bravo. Salaamaaleykum man la Maguette Gueye di parent ci futur leader di kontaan ci école bu baax a baax di kontaan ci levée des couleurs yi macha allah c'est intéressant ñun ñëpp kontaan nañ parents yi ñëw nañ autorités yi ñëw nañ ñu passé un bon moment di ñaanal école bi rek li ñuy bëgg ñoo ko xam yàlla nañ ko yàlla defal suñu élèves yi li ñuy wut yàlla nañ ko am ci école bi barki Seydina Mohamed kontaan ci monsieur Sey di ko féliciter te di ko encourager di wax parents yi itam nañ jàpp rek ci kaw si kanam ci lu baax incha allah lépp dina baax nañ jàpp rek créé nañ suñu suñu bureau samedi passé élire nañ bureau bi macha allah léegi daal ñoo ci des jàppale monsieur Sey ci école bi pour li mu bëgg mu am ko waaw salaam merci beaucoup. maa ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxo monsieur Sey mu joxal ma ko waa école bi yëpp vraiment maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di wax tamit si école bi man la Seynabou Diakhaté yaayu Mama Mati Si di wax tamit vraiment kontaan nañ si école bi bu baax a baax wax dëgg yàlla li ñu gis kawe na suñu njortu tey yàlla na ko yàlla jëmale si kanam di gërëm monsieur Sey di ko sant bu baax ndax li mu yéene suñu xale yi moom rek moo ko xam yàlla na ko fa yàlla yeggale di ko sant vraiment di ko gërëm bu baax a baax di wax ne kontaan nañ bu baax di ñaax tamit parents d'élèves yi suñu mbokku jigéen ñi di leen wax ne nag wax dëgg yàlla monsieur Sey def na devoiram tam mi ngi si li ko war kon ñun ñoo ci des ñoo war a góorgóorlu yokk suñuy jéego àndandoo xàccandoo dóorandoo ba li ñu bëgg suñu njaboot ñu am ko parce que ñun ñëpp ñoo bokk yéene bu ñu sañoon suñu doom dañuy réussir loolu la rek lañ bëgg. non levée des couleurs bi moom vraiment kontaan nañ torop affaire rafet na réussir na macha allah waaw kontaan nañ ci torop wax dëgg yàlla suñu xol daal sedd na guy ñu dellu di santaan monsieur Sey bu baax ak waa école bi yëpp merci. Aliou Ndiaye colonel en retraite moom mooy président amical bu 75 bu nga xam ni si la Jokal Sey bokk waaw sama impression nag moom mooy Jokal dafa dañ ko yàgg xam mu nekkoon nit koo xam ni il est encore très entreprenant waaye école bi mu taxawal nii
dañ koy ñaanal mu jëm kanam moom laa ko doon wax léegi dama ko ni secondaire la ak leneen waaye dañuy ñaan mu dem ba ñu tudd université bu nga xam ni moom ubbi na voilà ndaxte école moom def na comme ni ki daara rek boo ko amee di si tàggat nii di si jàngal nit ñi duñ la fay parents d'élèves du la fay yàlla moo lay fay donc ñu ngi koy ñaanal bu baax incha allah mu gën a jëm kanam rek. levée de couleur bi day yokk lu bëri si xale yi waxuma mag ñi mais xale yi si seen bopp ak réew mi fu mu toll nii yaakaar naa ni dina leen jàngal fonk seen réew bëggaat seen réew ndaxte daanaka jóge na fi kon loo xam ne li ñu war a di faral di amoon. asalaamaaleykum la classe 75-2 man Mor Sall maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baal ak ñëpp di leen xamal ni dañoo ñëwoon ci cérémonie bu ñu jokkal ak invité woon fii ci école bi ci Thiès levée des couleurs tase nañu fekk tous les anciens de combattants de Thiès alors une forte délégation un détachement de la gendarmerie de la police et de l'armée ak fanfare bi levée des couleurs les élèves les parents d'élèves dëkkandoo yi le président colonel Ndiaye ñoom ñëpp ñëw nañu alors c'était bien passé de toute façon apprécié nañu trop levée des couleurs bi même certains proviseurs et professeurs et parents d'élèves ñu ngi sollicité nii au niveau de Thiès vraiment ñëpp war nañu mën a def noonu école yëpp war nañ koo def copier ci alors l'idée de Jokal Sey c'était très bien fait à l'heure H 8h00 7h30 ñëpp nekk nañu en place et après on a fait la cérémonie alors suivi d'un petit de café etc causerie retrouvailles des anciens des jeunes des parents d'élèves des professeurs des collègues du quartier et tout le monde même les imams am nañu ay délégation yoo xam ni ñëw nañu fi kenn desul. Jokal nag di sama classe armée xam nga classe armée dafa fort ñoo xam ne duggandoo bàngoo sonandoo fa torox bu ñu paree ñu tasaaroo ñi nekk armée ñi nekk gendarmerie ñi nekk police ñi fi daje ñëpp ku nekk ci corps yi fi am yëpp ci armée bi tase nañ fi man nag gendarmerie laa loon liggéeyee ba retraité fa tase fekk kenn ku ñu mel ne colonel ñu naan Aliou Ndiaye moom tam colonel la woon armée ba retraité ñun ñëpp ñu tase fii daal di màggal si suñu xaw classe bi kontaan nañ ci lool nag di ko gërëm di ko sant ndax moom musta tere dara ci xew yi nga xam ni xaw na ci classe yi muy xewu bànneex muy xewu safaan musu tardé benn te bu ñëwee itam da ciy def alalam kon nag ñoo ngi koy gërëm di ko sant wasalaam. man maay monsieur Ba Mamadou Ba man maay surveillant général cours privé les futurs leaders. donc ce matin di nga amoon fi benn cérémonie bu sobre de levée des couleurs c'est pour rappeler aux enfants leur donner le sens civique et aussi le sens du drapeau national. Les parents d'élèves étaient là, tout le corps professeur, les élèves, tout le monde était, l'administration, tout le monde était là. Vraiment, ça a été une très bonne fête, une réussite totale. Et dans l'ensemble, tout le monde était content. Donc, nous prions que ces valeurs que nous voulons inculquer aux enfants, que les enfants puissent en profiter pour le développement futur du pays. Donc c'est ça vraiment le vrai sens de cette rencontre de ce matin. Alors, merci. Je me nomme Aliou Ning. Je suis professeur de lettres espagnoles. Je sers là-bas au lycée Medina Fall, mais depuis 3 ans aussi, je dispense des cours ici aux futurs leaders. Bon, pour ce qui concerne la journée d'aujourd'hui, c'est une journée vraiment impressionnante qui nous a beaucoup marqué et qu'on a apprécié à sa juste valeur. Bonjour, je m'appelle Ibrahim Noakoui, je suis en classe de 4e dans l'école de futurs leaders. C'était ma première levée des couleurs et je suis fier d'être dans l'école futurs leaders. Et ça a été très important pour nous et tous les Sénégalais et toute l'école et l'établissement. L'armée était là, ils nous ont poussés, ils nous ont
On a chanté avec eux et c'était un réel plaisir. C'est une très bonne école et j'invite les gens à venir dans cette école car quand on nous pousse à venir dans cette école, on est dans de très bonnes conditions et c'est pour ça qu'on est dans cette école. Et on est très content d'être ici. On a de très bons enseignants. Ils expliquent très bien et quand un élève ne comprend pas, il le pousse à comprendre. On leur souhaite une très bonne année scolaire et qu'ils nous amènent les 100%. Le message que je lance, c'est que les parents poussent leurs enfants à venir ici, car c'est une très bonne école. Les classes sont aérées, il y a des professeurs qui expliquent, et le tableau, c'est spécial. Man la Diogel Sey, agent des douanes en retraite. Ma ubbi école bi collège les futurs leaders pour jàppale xale yi de mon quartier de ma ville pour ñu ëllëg ñu nekk de futurs leaders des leaders je précise bien pour ëllëg ñu nekk des leaders parce que dama xool ne njàng mi demee na noo xam ne nii xale yi sawaruñ ci série scientifique yi sawaruñ ci ma opté nag man ubbi école bi pour fexe xale yi sawar ci série scientifique yi ba nga xam ne boo liggéey dañ ma nekk des ingénieurs des médecins des techniciens supérieurs parce que dëkk bi dafa manqué loolu Sénégal dafa manqué loolu te ci bari bu ñu mënee dara dañuy génn dem ci yeneen dëkk te xale yi léegi jàngatuñu métier dañuy dem ba nekk mag rek du ñu am benn métier parce que njàng mi day sooxe ci ñoom ba nga xam ne ni dootuñu am envie jàng dootuñu bëgg a jàng te ñàkk bëgg a jàng boobu dara dul dañuy fausser base bi amuñu ko leen jàppale dimbaliwaat leen def ay remédiation ci ñoom ba ñu mën a taxawaat loolu ba leen di manqué moo tax dañuy dem ba nekk gumba ci biir njàng mi su ko defee ñu daal di bàyyi jàng mi moo gis xale na jékki-jékki rek ne papa man jàngatuma parce que mënatul dem parce que dafa réer ci biir njàng mi loolu yëpp laa xool ak xool sama cursus man bu ko taxaw jàppale xale yi jaamu ci yàlla dimbali ñi xale yi ñu reveniraat ànd ak yar ak teggin am un bon comportement nangu jàng dégg ndigal di teg seen tànk fu baax moo tax ma créé école bi sama soxna nag di madame Sey jàppale ma ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax parce que bañ na ko day jàngale ci école bi ak charge yi mu yor yëpp teewul dina def tout pour ñëw ci école bi di jàngale jàpp ci moo tax li may ñaan yàlla ak sama ambition mooy fexe ba ubbi université des leaders laa bëgg ubbi à part ma jógee ci collège bi nii université des leaders laa bëgg ubbi j'ai le terrain voilà financement yi moo ma dese mais université des leaders laa bëgg ubbi su ko defee yóbbu fa ay métiers yu xarañ yoo xam ne nii ku ci génn di nga mën a réussir sa vie di nga mën a jàng di nga mën a am njariñ sa réew loolu mooy sama ambition bëgg aussi tamit les pays limitrophes parce que je prévois un internat les pays limitrophes ñëw fi di indi seen doom ñu leen fiy jàngal parce que savoir laa fi bëgg a jàngale moo tax je suis en train de tout faire pour avoir de très bons professeurs yoo xam ne ni am nañ ambition mën nañ jàngale xarañ nañu bëgg nañ jàngale te xam nañ seen diggante ak yàlla ne li ñuy def dañ ciy jaamu yàlla jàngale ba ñu jàngale dañ ciy jaamu yàlla loolu tax ma taxaw te duma tàyyi xanaa suñu borom bi jël sama bakkan mais tant que maa ngi dund xam nga je ferai tout mon possible sama dooleeg sama xel ak sama xalaat ak sama xol yëpp naa ko def ci lii ba nga xam ne nii ëllëg xale yi fuñ ma romb nañ taxaw ne ma merci monsieur Seye xam nga li may def yëpp
sama réew laa koy defal parce que gis naa ne réew mi sooxe na njàng mi sooxe na te day gën a sooxe kon donc su parents yi farluwul taxaw xamala ñi yor école yi taxaw farlu jël affaire bi def ko sacerdoce def ko un credo boo xam ne nii dañuy def lépp ci jaamu yàlla surtout ci jaamu yàlla taxaw dëggal seen bopp ba xale yi mën a jël un bon chemin di ñaan parents d'élèves yi nag yi xam ne ñoo fi indi seen doom bi bu ñu bàyyee ak élèves yi tout court ni ñuy sàmmee di defar ñoom it nañ bu xale yi ñëw ci kër gi ñu téye leen toog ñu jàng parce que lu professeur bi jàngale te bu ñëwee ci kër gi xale bi du jàng ay leçon mook zéro yam kooku du solo ci école moo tax may ñaar parents d'élèves yi nañ góorgóorlu ils ont créé un APE boo xam ne nii bon ñu ngi ko tuddee l'avenir c'est aujourd'hui tur bi rafet na baax na trop mais li ci des mooy matuwaay bi seet xale bi ni muy solo buy génn seet xale bi ni muy peñew muy génn létt yi mu léttu xam la te xale da nga koy léttu xale xam ne kii xale la mais da ko léttu mag mu ñëw ci école loolu day yàq xale su ko defee parents yi taxawee rek vraiment école bi dina mën a dox et je veux faire partie des meilleurs établissements je ne dis pas de Thiès mais du Sénégal et de l'Afrique je vous remercie.